sëyu borom ñaari tur yi ñu koy tudde naa ko tudde noonu rek ñëpp dana ko xam bokk yi ab sëy ngir mu am faw yu lum néew néew yi ñuy bëgg a tudd am yi ñuy bëgg a tudd am faw day am ki ñuy maye ba noppi te ki ñuy maye day doon jigéeni doomu aadama di nit ku nite koo xam ne dara sukk ci moom mu am kilifa amuk cat am ay seede kon tur woowu bee boo ñu bàyyeenu ko jéggal ñu rek bañ ko tuddeeti ndax yii ci lislaam mooy am ab sëy tudd ab sëy day doon jigéeni doomu aadama nit moo xam muy ko xonq walla ku ñuul ba noppi am kilifa moom baayam wala mbokki baayam wala ni ko al fiqhul islaami tegalee ba ku nekk sañ a maye nga dem ñaan ko wut ak can loo teg ci loxoom jigéen ji moom ko mu ami seere soog a tudd ab sëy kiñ koy may nekk nit ne moom bu dee jigéeni jullit la boroom kër ba di jullit teg ca ak sart yam yi ànd kon ñi nga xam ne ñoo doon jottali xabaar bi di ko lawlawee ba nit ñi di ko bëgg a miin nañu xam ne loolu du ay caaxaan lu dis gann la mbir la moo xam ne yàlla mas na ca rey nit ñëpp wala nit ñu bari ba mu des ndim bu tuuti ana loola fu ko yàlla wax ci alquran boo demee ci suratu Huudin sayyidina Huudin alayhi salaam da nga ca fekk yàlla di nettali ci sayyidina Nuuxi di nettali ba tudd sayyidina Saalix ak yeneen yonent ba agsi ci Ibrahima alayhi salaam daal di nettali jaar-jaar yi yonent bu ñuy wax sayyidina Luutin alayhi salaam fi muy waxee ne jëmm la woon joo xam ne yàllaa ko tànnoon ci jaamam bi yebal ko ci aw nit ngir mu yar leen def ci ñoom ak nite bañ wuute ak yeneen bindee fi sunu borom yi te foofu bala ma cee ñëw bokk yi nit rek lañ gis muy def defin wu ni mel waaye bàyyi may yàlla sàkk sax duñ kafe lu ni mel duñ kafe lu ñu mel ndax lan ñoom li leen fi yàlla indee mooy liggéey fi bari fi na gàññi ba boo bëggee tabaski am loo tabaske soo bëggee gàmmu am loo gàmmoo soo bëggee loo war man ko am su lu woon loolu bu ko bàyyi may tàmbalee di def fu ñuy jëlee xarit tabaski yu bari fu ñuy jëlee ay nag yu ñuy gàmmoo wala yu ñuy màggale fu ñuy jëlee ay ganaar fu ñuy jëlee mbooleem yi ren di ko jëfandikoo loolu tardement nit la boo xam ne dañoo war a téye loxo yi ña koy def xissab Seydina Luutin alayhi salaam mooy nee na yàlla leen ci alxuraan ci ñi yàlla tànnoon lañ ñi yàlla tànnoon ci la bokk yarloo ko nit ñi ci ak nit waaye nag dëkk ba ko yàlla yónni woon dafa fekk ñuy def ak liwaat mooy lan ya borom yàlla fi góor ak góor waaye bu yemoon ci seen biir mu doy waaye dañoo xëy dugg ci kër yonent bi yàlla ba Seydina Luutin alayhi salaam ndax nit ñi dañu fa daan bari su fa nit ña baree nag ñu di fa tànn ñañ soxla ca gane Seydina Luutin alayhi salaam yàlla muñ ko muñ mënatu koo muñ mu yónnee ca këram ay malaayika ñu mel melokaanu nit ñu ma sëkk nit waa dëkk ba seen leen fa ne alhamdulilah wax nañ daan sante fas yéene jëflante ak na Seydina Luutin tere leen tere rus leen ma ci sama doom yu jigéen a ngi nii ñu ne soxlawuñu sa doom yu jigéen góor ñi lañ soxla yàlla ne ko muñal rek suba soreetu bu subaa danañ gis sama kàttan ak sama coobare bañ xëyee lu xew yàlla daa yabal malaayika ya ñu yuuxu bañ yuuxoo nit ñi am AVC daanu ñenn ñay laq-laqi yàlla wëlbati suuf ci seen kaw tawaat ay doj ci ñi bëgg rëcc daju tàng jër yoo xam ne benn du ca mooy fi muy waxee ne walamma jaat rusuluna luutan si'a bihim
سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يعرهون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فاصر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب فلما جاء أمرنا جعلنا عليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد ويبود بيتي سورة الحجر بمنت ليت بيالذي ماي سيدنا إبراهيم دوم ginnaaw bu mën naa ko du am doom xissab Seydina Luutin ñëw na ca ci ne léeg-léeg yàlla day ñëwal boppam du yónnee ñëwal boppam mooy lan jël ñi sës ci moom rëkk-rëkk dem def loo leen ab liggéey boo xam ne ña ko doon def ak ña ko deful ñépp seen dàll mën na caa bañ a ràppe foofu lay wax ne yàlla yàgg naa yónni ci ay tooñkat ndawam loo xam ne du yërëmaate la cay firnde mooy ba ñiti Seydina Luut ñoom taseeloon te yàlla yónni ko ci ñoom tere na leen tere ñu te tere bàyyil mu gis nee na ña fa des ca dëkk bu mag la woon tudd Sidrut waaye ña fa des ñu tuuti lañ mooy ña àndoon ak Seydina Luutin ci pas-pasam képp laa fa bàyyi ña ca des daanaka aw saaga la ci waxin mooy dagg seen lu bon mooy fi muy waxe de qaala fa maa xatbukum ayyuha almursaluun qaalu inna ursilna ila qawmin mujrimina illa ala luutin inna la munajjuhum ajmaina illa imraatahu qaddarna innaha la min algaabirin falamma jaa ala luutin almursaluuna qaala innakum qawmun munkaruun qaalu bal ji'naaka bima kaanu fiihi yamtaruun wa ataynaaka bilxaqi wa inna la saadiquun fasri bi ahlika biqit'in min alleyli wattabi' adbaarahum wala yaltafit minkum ahadun wamdu xaytu tu'maruun bu guddi gi jotee daal boo jotee ab signal la mu waxoon Seydina Nuuhin alayhi salaam xatta ida jaa amruna wa farat tannuur fasluk fiiha loolu la wax Seydina Luutin alayhi salaam soo demee ba jot sama signal rek génnal ku nangu na ànd ak yow wóor na man sa soxna du nangu waaye ci ñi ala ko lay bokk ak soxna ne jege nit waaye ndax soxna sa yaroon nañ ko laata ñu koy yóbbu néegub sëy ba muy xam lu jaadoog lu jaadoog moo tax yàlla ne wa qadayna ilayhi dalika al amr anna daabira haulaai maqtuun musbixin wa jaa ahlu lmadinati yastabshiruun daabiru haulaai maqtuu mooy yàlla dogal na ne ñii daañu lekk seen lu bon wa jaa ahlu lmadinati yastabshiruun qaala inna haulaai dayfi fala tafdahuun wattaqu llaha wala tuxzuun qaalu awalam nanhaka an ilaalamin qaala mu waxaat ne haulaai banaati in kuntum faa'iliin ñu ne ko soxla wuñ say doom la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuun fa axadathum as-sayhatu mushriqiin fa ja'alnaa 'alayhaa saafilahaa wa amtarnaa 'alayhim hijaaratan min sijjiilin inna fi daalika la-aayatan lil-mutawassimiin wa innahaa la bi-sabiilin muqiim inna fi daalika la-aayatan lil-mu'miniin kon mbir la moo xam ne li yàlla di wax naan moytu leen fitna ndax bu agsee du yam te ña ko defoon kese